hello mes gars, mes amis, c'est Rita paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne ah paay ñoo gën a bëgg àddina kuy bëgg àddina dañuy yor lu seen journal yooyu di liir naan nii di liir journal bi bu xale ba rombee sol jiin ñu koy ronal ay bët nii naan ko bu ma doon jiin yaa may solde bu ma doon jiin yaa may solde yow yàqati mu laa naa mën ngaa dund sa jamono bëgg a dund jamono xale yi ah yow da ngay dund sa jamono ba pare bëgg a dundaat ci dundu xale yi loolu mën naa nekk xale yaa ngi ci biir kër yi ñu leen di violer te mënuñu koo wax balaa maa dee seen ndey wala seen yaay yi ànd ak doomu jiitle ñu leen di violer ñu bëgg a wax ñu fer seen gémmiñ ne bul wax waaw dangaa bëgg a tas sama sëy bi lii bu jëmee kaw sama sëy tas yow yàqee ki mu laa naa sa doom yàqu moo la gënal sab sëy tas foo ko teg ah xale yi nekk ci biir kër yi ñu leen di ruux di leen tafu di leen violer mënuñu koo wax ndax ragal di leen menacer naan boo ko waxee ma rey la fu ngeen ko teg dund sa jamono ne xale yi duñ dund seen jamono Sénégal moom xale la ñu gën a ñàkk a respecté xale yi perturbé wu seen fit yi dem buñ demee école li ñuy jàng du dugg ndax li ñuy dund seen biir kër yi metti bay bëgg a dee ñu ne kenn du ko wax yow paa muskala fu jëm béjjaaw kaw ak suuf ah boo jógee jàpp xale bu ndaw dugal ko ci néeg nukkus ko ba ne zuuy génn raxasataat nga ne kenn du ko wax yaay ja gën a ñàkk fayda bëgg góor bëgg ab sëy balaa maa dee doom ja ñëw di wax rek mu fel gémmiñam sama sëy bi nga bëgg a tas lii bu jëmee kaw ah mbokk gi ngay tas yu yàqee ki mu laa naa mbokk ga tas kay moo gën xale bi di yàqu ah xale yaa ngi fees dell ci milieu yi leen yëbeewu leen ko lu dul nekk seen biir kër yi amuñu fa jàmm ñu di leen torturer di leen violer ay mag yi jëm boo génnee seen kër nag ñu naan waaw moom kay tànku bon kay la jël dafa bëgg a yàqu moo tax mu génn kër gi ah tànku bon la jël te yaa ko teg bàyyi leen xale yi ngeen di torturer di leen violer xale yi sonn nañ de xale yi dañoo sonn seen biir kër yi kenn respecté wu leen ala kama sa ala naaxira atoy sa sabali bref yow da ngay nekk jigéen doonab jéeg di sëy ci biir kër yor sa doom bu jigéen doo ko seetlu yow da ngay nekk jigéen doonab jéeg di sëy ci biir kër yor sa doom bu jigéen doo ko seetlu doo xool la muy def booy wax ak moom di ko yuuxu jël fitam ba buñ ko defee lu ko metti sax du ko ñemee ñëw nettali la ko fu ngeen ko teg respecté leen xale yi dee leen seetlu seen doom yu jigéen yi bu ñu demee ñëw di leen wax bàyyi leen ñu génnee li ci ñoom wax ngeen mën a xam lan la ñuy dund waaye xale day wax nga ne ko ëltaw bu ma nettali looy wax bul tas mbokk gi ah kii daa sës rek ci man yow yàqeeti mu laanaa kii bu sësoon rek ci yow dina ñëw di violer sa doom respecté leen xale yi jox leen seen gëdd dee leen surveiller seen doom yi bàyyi di wax ak ñoom di leen yuuxu xale war na boo ko xoolee ci bët mu xam lan nga ko wax waaye bu ngeen di wax di yuuxu mel ni ay rabu àll ah dund Sénégal moom metti goo xam ne nga nekk fi xale di fi dund kenn du la jox importance ak respect fu ngeen ko teg paa yi nag yéen laay wax yéen ñooñ di sol sabadoor yu gudd yi bàyyi leen xale yi ngeen di violer xale yi sonn nañu yéen a ngi leen di riisu di leen ruux bu ñu waxee ah ngeen ne dañuy tas ak mbokk fu ngeen ko teg ku fi violer te ni nañ la tëj ba damma ca caabi ba loolooy dëgg ah doy na waar